bees tàq ci toile bi Go Dakar site internet bi leen di jox ay xibaar yu mucc ayib bës leen www.godakar.sn Go jëm ca kanam. Seen site d'information générale www.femfm.sn moo leen di may seen émission Grande Gueule. doom gaynde Njaay du ragal de wante dañ koy duma te loolu moo am door nañ leen gañe nañu leen ñu ngi tuumal ay nit gañe nañu ma doom jasit la waaw loolu lay bëgg niru de voilà donc waaw loolu daal pour déstresser nit ñi nañu wàccee vraiment tension bi jarul yeneen xulo yi ŋaayo yi dañu dem coupe du monde ñu gagné ñu te nu ñu gagné lan la ay carton jaune la am nañu 5 cartons jaunes Japon am 4 cartons jaunes ñu ne ñun 6 ans voilà wàññi naa benn parce que jaune moom voilà Colombie voilà donc loolu moo am donc ñu gagné ñu 4 points la ñu am même nombre de goal average ñu ne fair play ñëw na 4 cartons jaunes Japon 6 cartons jaunes Sénégal donc 2 cartons jaunes de plus donc yooyu je pense que tant que loi la tey CNG fii les lutteurs là on dit que non règlement bi dafa metti ay affaire mais règlement noonu la Samba. waaw li tax mu cruel mooy règlement bu bees bi la non seulement règlement bees la mais ñun la gën a dal bu metti quoi moo tax parce que et puis équipe africaine yëpp toog Sénégal rek des ñu dem xam nga Samba mooy ma une minute ñu dem jël Blondin Diop maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. yow fàtte naa wax ni sénégalais autodidacte nga c'est-à-dire que yow jaaroo primaire ba université yaa jàngal sa bopp te français bi nga dégg moom suñu doom yi dégguñu ko. est-ce que. yaa ngi ree de te yaa ngi bind yow li nga bind bëri na. waxal ci Afrique tey ñu ngi daanu bu ñu demee di jongante ak yeneen dëkk yi côté mondial vraiment Afrique dafa mel ni. benn cuuc la boo xamante ne dañ koy dëgg rek mu dee. jërëjëf. waaw xam nga man ni ma koy analyser ak ni koy intellectuel yooyu ngay wax di analyser dafa am benn dichotomie maanaam du war a nuroo te bokkul gis nga tey jii football africain dañ ko war a delloo ci économie Afrique. waxuñu boo xoolee Sénégal da koy xool de façon parcellaire. du Sénégal qui est en question mais c'est l'Afrique qui est Afrique bi la ñuy wax dafa mel ni kii defar mburu am sañ-sañu andi li ciy dem yépp am sañ-sañ defar ko léegi nag renvoyer mburu moomu ci wàllu marchandise kon football ci wàllu marchandise te football bi tey jii marchandise la. dafa am ci ay loxo yu mu nekk loxo yooyu tey ay lobby la tey jii dirigeants yi c'est ay dagu lobby yooyu la ñu. gis nga tey jii bu ñu nee économie c'est économie en général lay doon du économie benn mbir rek tey jii Afrique dañ ko war a dañ ko tënk yeew ko jëtan ko yeew ko ci gëtu tugal kon nasaraan bi doyewu ko dara lu dul ratt ko jël lépp njëriñ ci moom. duñu mës a dem duñu mës a jël coupe du monde dinañ participer coupe du monde waaye duñ ko mës a jël parce que ci ay loxo la nekk. ñooñu dañuy libre parce que seen bokk dajale ñun ñuy bokk ñu tas. mën nañu def ci partition ci wàllu woowee rek yem ca pour wañu ni bokk nañ ci rek yem ca waaye tey ji dañuy tënk ci gént. gént mooy l'illusion de liberté. l'illusion de liberté c'est le spectacle nga xam ne mooy gént gi bëgg gën a bon ci Afrique ñu defe ne dinañ dem te duñu mës a dem tant que bokk ñu nekk benn dank. loolu laa bëggoon wax foofu. waaw jërëjëf Blondin Diop. jërëjëf ci sa analyse bi surtout sa vision bi ma fàttaliku ni Blondin mi dugul ci école primaire dem ñu koy dóor ba terminal non moom dafa toog gëm boppam di jàng di xool di gëstu jël livre yi di ne IOAE amul kenn ku ko donc tey il fait partie des intellectuels yoo xamante ne dañuy gëm seen bopp di bind ma dajak moom ça fait maintenant plus de presque 7 ans man ak moom xam ma moom daf ma dëgg ci rajo rek bëgg ma ñëw à ma rencontre ñu xamante. tout à fait rapidement. Samba da nga doon. waaw damay terminer si tu veux sur le sujet juste di comme Blondin xoolal lecture bi analyse bi parce que lu tax ñuy analyser foofu Sénégal dernier espoir bi naître démb quoi équipe africaine yëpp toog Sénégal rek des donc day am il faut nga lire ko ci
Afrique mënoo bañ a lire élimination Sénégal ci cadre Afrique maintenant léegi au-delà de tirer des leçons ensuite ñame parce que il faut qu'on solde tout ce qui s'est passé sànq am na lu ma waxuloon ci xaalis on était parti avec un budget de 7 milliards ñu ne génne woon nañ ko foofu defe naa lekk ñu 1 milliard 500 yi wala 2 milliards yi 5 milliards yi nañ ko indi y a d'autres urgences ñu affecté fa xaalis boobu man nag maa ngi wax ci élimination bi ci oui Famara wala. li ngay wax il faut ñu insister ci après Samba. lii ngay wax c'est important 5 milliards yi mu ñëw. normalement lekk ñu 2 milliards bon. juste maintenant boo gisee xoolal xefu milliard. voilà xefu 100 francs. mais kon nag foofu nag la defet bi di mette ça man élimination yëpp nag truc mais on solde les comptes après. c'est-à-dire que yaa yóbbu loolu suñ ko deful nag. foofu la defet bi da nga dem parc def sa conteneur yàpp nga ne pour sa gaynde bii la. non 7 milliards yooyu ba final la woon. waaw vraiment. mais gaynde boobu dugal ko ci kaasam ba pare nga ne da ngay dugg pour génne foofu yàpp boobu xam naa ne moom yow mii yaay mujjee nekk yàpp. de xaw ma bon léegi. 5 milliards ma teg kii sama lecture au-delà des résultats du terrain parce que sànq ñu koy wax man d'accord mu ñu naan équipe bu développé ak yooyu non Japon ñun ak ñoom égalité parfaite. sur le terrain nombre de lépp dañu tolloo. mais cette fois c'est extraordinaire. égalité parfaite man non dañuy tolloo. si même point égalité nombre de points nombre de. ah d'accord oui. non foofu la waaye. non man je suis. Les Japonais ils sont meilleurs que nous. non man je parle du mondial. ñu nekk ci benn groupe. benn groupe ay 3 matchs. nombre de points après ñuy xool nombre de points nombre de buts marqués nombre. léegi ñu tolloo égalité parfaite là où sax mu cruel pour man si ñu tolloo égalité parfaite mais léegi lii jugé xam nga su doon dernière édition bi dañuy def tirage au sort mais pour cette édition là qui élimine le Sénégal laa wax. fair play la ñuy expérimenté fair play ba pare yokk ci leneen loo xamante ni mosul am parce que nag dañu gagné ci benn sentiment amer boo xamante ni pour ñun. ak pour analyse fool yu bëri am nañu penalty arbitre bi tiré penalty bi ñu dem lu bees lu ñu indiwaat ci mondial bi et li may wax nii nag ñëpp ak ñu déglu ñu ñëpp ko vivre ñu dem xool ci VAR boobu VAR bi arbitre bi ñëw ni non penalty amatul donc pour man au-delà des résultats au-delà du jeu au-delà du contenu on a été gagné par ay seen fabrication yi te sànq maa ngi wax Rémi Ngono lu mu wax nañ ko xool moom moo gën a insister ci loolu parce que day terminer ak benn proverbe wolof buy wax ni loo am dëgg loo am ay seede doo gagné mukk sa procès ak doomu juge bi te loolu lu am solo la. te loolu kenn du ko loolu Rémi Ngono daf ko wax pour l'Afrique waxu ko pour les États-Unis où un président de la République di lëkkaloo ak secrétaire am Samba Thiam di lëkkaloo ak secrétaire am ñu procès ko ne ko dañ koy dàq ak Bill Clinton procès impeachment loolu du am Sénégal du am Afrique. donc égalité parfaite boobu ngay wax man dama ciy douter li tax ma ciy douter moom mooy mënul parfaite parce que au départ à la base Samba am na règle bu ñu teg règle bi dafa ne carton yi bu ëppee ki ëppale ki gën a am gën a tuuti le néewle carton kooku moom mooy jàll bu ñu tollowee ay points loolu règle bi lu ñu teg la à l'avance teguñu ko après teguñu ko ci biir match bi c'est avant qu'ils l'ont mis Samba donc l'égalité ne peut pas être je veux juste préciser am na kenn dama ne la édition bi lañ ko teg édition bi Sénégal non bu la tooñee sur tous les points on peut revenir sur tous les points on va revenir allô waaw bonjour bonjour waaw sama gars yi na ngeen def tey. Kokal la Diop Almami. Almami da nga découragé démb. bonjour. waaw mais yàlla baax na. waaw. yàlla baax na ñu ngi sant yàlla bu baax. waaw santaat ko encore. complètement sidéré ah. complètement sidéré hier. maa ngi nuyu ñëpp ah. Sow ak Thiam. ñu ngi xaw a réeróo seen biir ah maa ngi dégg béréb si ba léegi ñu ngi continuer di wax. waaw mais leen. Amara Traoré la ak Aliou Cissé. waaw. bon maa ngi nuyu Blondin Diop. waaw. Blondin vraiment c'est quelqu'un aussi que j'ai rencontré une fois. ah ok il y a de cela 15 ans je vous dis 2003. ok la dajeeg moom mais vraiment j'ai beaucoup apprécié sa plume à l'époque. très bien. Voilà, ça je vous dis avant ngay wax loolu sax man je tenais à appeler. mais j'étais en cours de route. mais pour expliquer que il a une très belle plume c'est vraiment une très belle plume. ku la ne kii jàngul ci école yi nii da ngay ne non je ne savais pas mais à l'époque je croyais que c'était vraiment un universitaire. voilà. parce qu'on partageait un plateau ensemble un dossier. et vraiment il avait une très belle plume. Il n'a pas qu'une très belle plume, il a une très belle langue si je puis dire. Et langue dans sa langue, hein, il dit des belles choses, des bonnes choses. Alors, je voulais même parler par rapport à hier. Waaw ci olof waaw.
waaw si wolof démb bon li ma ko mën a mooy mastawu quand même Lions yi. mais di gërëm aussi Aliou Cissé. di ko féliciter di ko ñaanal yàlla may ko vraiment mu am une bonne continuation. alors Aliou Cissé il mérite plus que ça. que ñu koy sànni ay xeer wala di wax yeneen yi wala Sadio Mané nañ bàyyi affaire yooyu quand même. alors. wala Khadim Ndiaye lan la Khadim Ndiaye def wala Khadim Ndiaye voilà vraiment deful il a bien joué quand même. léegi li ñu mënoon wax mooy chef de l'État def na quand même moom tamit nañ ko remercier parce que. il a fait un truc là, un discours, hein, je ne sais pas lettre millionnaire, mais tardivement, j'ai dit aux gars, avant, juste après le match, on a quand même lettre que vous envoyez. Alors, l'autre problème, moi, que au-delà même du football, il faut faire attention quand même. J'ai entendu Youssou Ndour quand même. Pour une match de métier, nous défions des choses, c'est bizarre. Avec son groupe. Non, quand même, ça c'est terrible. Vous ne pouvez pas dire que le chef de l'État est là-bas, il faut quand même, il faut le canaliser. L'autre problème, moi, que mon totonk, ça, ce sont des ramasseurs de football. Ils ramassent les dividendes du football. Ils doivent publicité. Qu'est-ce qu'il a fait pour le football sénégalais? Moussa Dem Estat. Quel Moussou Estat? Madjambal Diagne, Abdou Fall, il a eu défilé fort. Dans le journal 2S, j'ai regardé tous les trucs là, toutes les émissions. Madjambal Diagne, le code drapeau, Abdou Fall, le code drapeau, avec Malik Diop, nous sommes là pour rencontrer des investisseurs. Mais au lieu d'amener les écoles de football, on a l'envie d'Ablaï Diop Damoul. On a l'envie d'Ablaï Diop Damoul, Ablaï Sarr, l'ancien coach, Ablaï Sarr, Damoul. Mais quand même, nous ensuite, l'autre problème, ce sont les ronds. Voilà, Idrissa Ndiaye. Vous savez, c'est le Daroumbay. Le Daroumbay, c'est un dôme. Idrissa Ndiaye, c'est tribune, mais de vous toujours admettre. Tout le monde qui contribue. Et puis, il était officiel avec son badge. Wow. Mais comme ça, c'est. Almami. Oui. Man, je suis un bon Sénégalais. Si je c'est pour vous dire que waxuma la man awma ay tar man mi dama am ay problème man mi dama nek un vrai sénégalais bo xamantene dama am sama o ak samay ba mais sénégalais tant que gennuñu ci mbubu yi duñu dem fenn. mais xam nga yaa ngi fàttaliku début bi ñu joxe drapeau bi xam nga maa ngi leen fàttaliku ne Aliou Macky mi ngi naan Aliou Cissé dama yëngal biteel yi. waaw yëngal biteel yi yaa ngi fàttaliku. waaw ça c'était un mauvais signal. nawetaan dañoo war a arrêté xoo yi génne ay béjjën ak lépp dañ ko war a arrêté fi ñu bëggee football. très sincèrement il faut qu'on arrête ça. Gis on est en train de bâtir maa ngi koy wax si tubaab sax on est en train de bâtir un patrimoine. ma wax la leneen. chaque fois ni Sénégal bu ñu defee seen kii yu fës yooyu dañ leen di gagné keroog ci match bi U20 yi suñu benn joueur dem di sànni kii bi ñu ñef ñu. Macky Sall wax ay affaire de ñu ñef ñu. léegi xool leen rek yàlla mooy ñu ate. xool l'histoire de Selbé là. gars yi dañ koy gis ne dañ koy tourner en dérision un peu partout man la dernière fois dañuy rus voyage naa c'est une carte carte yu bees yi la. ma dem fi Nigéria très sincèrement dañuy doon wax ne yéen lii du carte CEDEAO. carte CEDEAO amul anglais. soo demee Nigéria on confond le mois ak le jour xam nga anglais sooy date de naissance am mois bi mooy jiitu jour. mooy jiitu waaw. mais foofu dañ naan la que lii du carte CEDEAO même Mauritanie soo jëlee seen carte yi ñu yor bokkuñu CEDEAO mais am na arabe am na français am na anglais. am na fils bi léegi nag 7 milliards yi Madiambal Diagne l'a annoncé le journal de Madiambal Diagne. Il a annoncé qu'on a 7 milliards de budget dégagé disponible nañuy wax ne xaalis boobu qu'est-ce qu'il a de faire ensuite un chef de l'État bu yor drapeau bi daanu où est le service de communication où est le service de protocole. il faut que échappe daanu. voilà loolu ñu ko def. effectivement jërë ngeen jëf. Almami soxla naa la de yow après. yow de moom am na waaw. lii oui c'est bon. dam ko bëgg a invité vraiment mu ñëw ci grande gueule yi toog. xool mais nga ne Idrissa Ndiaye. surtout xaw ma rab boobu la lëg daw mais kooku dañ ko yóbbu. kan ma ko yóbbu. lëg daw. mais kooku non sérieusement kan moo ko yóbbu kooku nguur gi ñoo ko yóbbu noonu. état bi moo ko yóbbu kan moo ko yóbbu. état moo yóbbu kooku mu bàyyi fi ñoom Ablaye Sarr mu bàyyi fi Abdoulaye Diaw.
mu bàyyi fii ñoom Boukounta Cissé mu bàyyi fii ñi nga xam ne ñooy yor formateurs yi dans les écoles de football. Non, vous ne pouvez pas me dire que waa ji dafa dem bu mu fa demee lan la fa def. kan moo ko yóbbu kan moo jël décision boobu ak ban xaalis la demee yan moyen la demee ñaar est-ce que mais dañ ko war a fay j'imagine. mais lii kañ lay jeex lii dafa war a continuer nii rek nii. mais Idrissa Ndiaye dafa dem loolu noonu. Russie. non maa ngi ree parce que yow li ngay def nii mel ni mais loolu la ñu la wax. mais ban explication la ñu mën a. daa dem Russie. mais dafa dem Russie pour lan la fay def. dafa dem pour ñaanal leen. waaw. bon fay nañ ko quoi. dañ koy fay. d'accord ak ban xaalis. jox ko badge officiel. bon Ablaye Diaw moom demul. Boukounta Cissé demul Ablaye Sarr demul. ñooñu rey seen bopp ci football Sénégal fii am lu ñu fi war a wax. ils sont pas partis. ñu yóbbu ñooñu kan moo décidé loolu mais Matar Ba il va falloir que yow ñu wax ak yow. yow dañu war a wax ak yow. waaye nag wax bi du jeex léegi Matar xam nga lu tax. wax bi du jeex parce que am nañu suite ndax 7 milliards yooyu monsieur Samba Thiam mu ngi koy wax léegi waru leen dépenser quand même bon vous êtes des gros gourmands vous êtes des ogres mais quand même pas 2 milliards war na dem war na des au moins 5 milliards Matar Ba dinañ lijjanti suñu problème yow di nga expliquer yow lan moo tax nga yóbbu Idrissa Ndiaye di ñu wax ñaata ngeen ko fay di ngeen ñu wax ñeneen ñi ànd ak Idrissa Ndiaye parce que léegi on peut supposer que ni am na ñeneen ñu dem ñoo xam ne ñun xamuñu leen Mame Ngor Diazaka bon bah c'est très bien Mame Ngor il fait ce qu'il veut bon peut-être qu'il est pote aux autres là pote aux gars yi la war na mën a dem d'accord na dem mais lan moo ko mais c'est terrible voilà lii yëpp dina fi jeex waaw Mbalo dina jeex nag de continuer leen nag mais dina jeex. nañu dugg rapidement voilà. non gàcce rek encore une fois de plus parce que gis nga xam nga dafa am suite logique gis nga déception bi dafay am fenn foo xam ne processus la dafa am fenn foo xam ne fa la jógee gis nga ñaasi lu nit xasa ba ñàkk li nga xam ne foofu la amee li nga xam ne moom mooy alalam nga bëgg koo caaxate bëgg cee dugal naka sudul noonu ala kulli al di nga ko gisal sa bopp parce que tey ji ndam Sénégal bu amoon ndam xam nga lan la ñuy wax gouvernement bu fi nekk la ñuy wax parce que tey ji ñoo ngi koy gis ci presse bi lan la ñuy wax parce que qu'on le veuille ou pas dañu ne 2002 jamono Abdoulaye Wade moo gën a sore Macky Sall loolu la ñuy wax tey ji ndam bu amoon Macky Sall la ñuy wax mais bu fekkente ne Macky Sall ci boppam ay nitam ñoo nekk di def naka sudul noonu loolu yëpp li nga xam ne ay caaxaan la ay boole ci parce que même football dañ ko bëgg a politiser mënul dem effectivement mais c'est-à-dire ñaasi foutaise bi nga xam ne dañ ko ciy dugal moom la ñu war a génne en quelque sorte d'accord génne naa ko ñu wax ci situation boo xamante ne ñu ne 3 pêcheurs nappkat ñoo réer ci océan ba ci voilà Samba te ñu ngi dugg ci comment dirais-je nawet xam nga suñuy dugg ci nawet moom géej gi day yëngu loolu nappkat yi di wax géej gi day mer day sambara léegi ñoom amul bànqaas suñu mbokku lébu yi dañu gëm ay takkaay da ngay gis gaal yi sax ñu takkal gaal yi ay gàllaaj gaal yi seen bopp da ngay gis ñu takkal leen. waaw benn béjjén bu xonk cuy ci kanam dafa am ay affaire yoo xamante ni c'est irrationnel mais xam nga comme que affaire géej moom ñoom seen bopp ñoo koy lépp ni amul bànqaas ñoom seen bopp ñoom ñoo xam géej seen trésor la mais ñoom ñoo xam danger bi ak yooyu mais nag ni ñu xamee danger yi les hommes de mer dañu dem ba foog ni secret géej yëpp xam nañ ko ba léegi dañuy dem ba dañuy défier géej gi parce que fii su dee Sénégal pour la politique de l'État li ñu ci xam mooy que gilets yi depuis des années gars yi dañ ci def ay campagne c'est gratuit sax ak yooyu yëpp dañ koy joxe mais réticence bi ba léegi da nga koy gis ci yenn lébu yi parce que c'est des croyances ancestrales yu ñu gëm foog ni seen gàllaaj dina la donc juste dire que nañu gën di alerter surtout dans les langues nationales parce que ñooñu dégg ñooy tubaab météo mën na wax mer peu agité à agité dara duñ ko ci comprendre donc ñu gën a liggéey campagne et puis ñu liggéey nit ñi que ñu comprendre que géej dafa am période yu mu neex yooyu dem am période yoo xamante ni risques yi ci mooy lii rek pourquoi on l'évoque parce que ay ñetti nit réer nañu wala ñàkk nañ seen bakkan mën na ñàkk si kaw sensibilisation de masse ñëpp comprendre que nawet bi ñëw na nañuy déglu météo ensuite même météo soo ko weesoo inéluctablement ngay solo ma ne ñii xam nañu géej lébu kenn gën koo xam géej quelles que soient les conditions mais seen outil de travail moo obsolète moo rudimentaire ak tey changement climatique yi les vagues dañu gën a violentes c'est à comprendre donc yooyu boo jëlee yeneen gaal yi bëgg a def loolu da ngay lor sa bopp. non Famara même pas yeneen gaal yi même pour expliquer fond li may wax nii même comme ñiy tukki nii di jël gaal yi di dem bitim réew. gaal yi pour jóge fii dem ba ay Libye wala yooyu
gaal yi la boo yi jël gaalu mara yu mag yi la ñuy jël mais ñi koy dawal ay 25 ans 30 ans seen papa moo doon mool ñu def ñetti at wala 5 ans ci géej gi dem gëtti pendant 2 ans wala 3 ans foog ni détenir nañu secret yëpp ba dañuy jël responsabilité jël 150 personnes ñoom ñooy capitaine yóbbu géej gi gaal gi tey quelquefois dañuy dem sans ay GPS mooy outil moderne yooyu nga xamante ni duñ ko sax xam donc dañuy dem naan su bidéew bi nekkee fii ci bidéew bi nekkee fee ñooñu da ngay dem ba biir géej tu te rends compte que doo sax gis bidéew bay mën a orienté wu donc sànq ay bakkan pour dire que am na un problème de culture de responsabilité surtout nag pour ñoom seen bopp pas ay état man gisuma foofu rôle état parce que pour man état foofu def na li mu wax de. waaw. gisuma ko Aliou Sow. yàlla leen yàlla yërëm. Point barre et puis on passe à autre chose. non demaguñu de ñu ngi laam-laame est-ce que. voilà oui enfin. oui boo nekk ci gaal pendant ñetti fan gisuñu la ñeenti fan. te ñuy gis say gaal ay gis ay daggitu loolu ñuy def rek ay daggitu bant la xaw ma. yooyu ñu koy gis ça veut dire que am na lu mu annoncé loolu. yàlla nañ enfin bu fekkee ni génn nañu àdduna yàlla nañ yàlla yërëm mais voilà il faut être cynique à mon avis et sec dans la réflexion ay magum jëmm kenn mënu leen surveiller de très près ku nekk nga topp ko naan ko lii nga war a def lii nga war a def ku bëgg xaru da ngay sonal sa bopp rek mais noo def mu xaru. bu fekkee ne bëgg na xaru dëgg noo def mu xaru c'est mënul nekk leneen donc mënuñu leen surveiller ku ko ci def aussi ñu ñaanal la rek et puis suuli la ñaanal la nga dem àjjana mu jeex fii mënuñu fi forcer kenn lu mun a def annonce yi wax nañ ko météo wax na ko y a des grandes houles la mer est agitée et bien ñoom ñoo war a moytu bu fekkee ne faaluñu ko dañuy yaakaar seen téere yooyu nañu dem bu ñu demee lu ci goobee gar ko leen nag laa yërëm mooy des fois dañuy am ay njaboot ay doom ay jabar yu ñu fi bàyyi wax dañuy nekk ci ay situation yu métti loolu rek ma si métti mais sinon magum jëm kenn mënu ko surveiller c'est pas possible da ngeen di sonal seen bopp loo leen wax rek question de responsabilité bu fekkee dafa am yeneen i xalaat yoo xam ne moom loolu la ñu privilégié maanaam ci jëm seen yëfu mystique yi gédé ma noonu sama caab wax nga ko fi mais xëy na da nga ko bëggul wax sa sagesse moo la permettre nga wax loolu mais yenn saa du ñu bëgg takk gilet de sauvetage yi parce que tout simplement dañuy ay 50 ndombo la ñuy teg ci seen digg yi parce que loolu moo tax def leen di jeunes yi préfère ndombo yi que gilet de sauvetage loolu lan nga si mën da nga leen di xoj na leen da ngeen di dindi téere yi am sol leen gilet de sauvetage par force munul nekk nañu waxante dëgg te yàlla tax kuñ ci annoncé dara ne la fii baaxul boo demee loo ci góobee nga gar ko respect nag ci moor boo ñëwee ñu ñaanal la suul la ñaanal la wala ñu ñaanal la suul la point barre et puis mu jeex ñu jàll ci leneen xëy na dans 10 ans dans 20 ans dinañ atteindre une certaine maturité boo xam ne xëy na fii nañ fi toll parce que encore une fois mooy li may wax lépp rek ci footballoo ci machin munuñu ko dañoo munul lii yëpp ci ay mën-mën la lii yëpp ci développement lii yëpp ci état d'esprit la lii yëpp ci réalisme la lii yëpp ci mentalité la ci doxalin la ci comportement la loolu mënul dañ voilà on le dit pas comme ça nii dafa lëkkaloo loolu yëpp dafa lëkkaloo loolu mooy dëkk le développement d'un pays dépend de la mentalité de la population voilà sinon il y a pas de développement jox leen 50 millions de tonnes de pétrole de tout ce que tu veux du dem c'est impossible voilà ñu sonal seen bopp on y va. waaw ci loolu ñu wax sax daanaka ànd naa ci mais man dama jàppoon ni ko auparavant nguur gi dafa am lenn loo xam ne moo ko ci war en quelque sorte c'est-à-dire suñ demee tey ji ba ñi nga xam ne ñoom ñooy jël gaal yooyu di ci dugg saa yu leen neexee saa yu leen soobee xam nga lu ci bon nag monsieur Niasse mën naa la jox benn exemple dama am benn cousin boo xam ne je pense qu'il y a de cela 2 ans dafa jóge Kolda mu naan day vacances yi mu dem Joal kooku musul xam géej parce que bu mu fay jógee kenn yëgul kenn tinul boobu ñëw fi dugg ci gaal kenn xamul fan la bàyyee ko ba si xëy moteuru gaal gi gor tànk bi parce que xamu ko xamaanu ko des gosses yoo xam ne c'est un gosse boo xam ne 4e la doon auparavant non 5e la doon xam nga kooku xale bu ndaw la bu fekkee ne dañ koy jël di ko dugal je pense que il est de la responsabilité de l'État di xool ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk en quelque sorte parce que tamit xale yooyu état bi am na devoir pour aar leen nit ñi nga xam ne ñoo fi yeewu quelle qu'en soit la croyance ak loo mën a gëm ak loo mën a jëfandu am na ci lenn loo xam ne moom mooy wareefu nguur gi ak li nga xam ne moom nga wax sànq ay gaal yoo xam ne dañoo obsolète maanaam jumtukaay wala xarale gi nga xam ne daal yàgg na màgget na bu amuñu place yi li nga xam ne moom mooy ndox moomu te nag am na ci ay erreurs yoo xam ne mënuñ laa bàyyi ci lenn. pour te dire que sénégalais dafa dëgër bopp am na ay plage en ce moment là ay plage interdite à la baignade. dinañ dem mais dañ fay dem waaw loolu la su mën dañu fay dem gis nga boo fa laalee doom jàmbur yaayam mooy ngal nañ dina door nga sama kii ñu dem police voilà problème la c'est-à-dire que yar bi il faut que mu nekk une collégialité loolu la ñu xamoon bu njëkk c'est-à-dire que ci biir quartier bi
paa yi yëpp ñooy éducateur bu ñu gisee xale buy def naka sudul noonu dañ koy ñef ba pare sa yaay wala sa pap du wax mais léegi ba nga laal ko man daal du ma laal Amadou Seck jeex na tey mbokk yi déglu Fem FM ñu ngi leen di gërëm di leen bàyyi ak la 18e voix Nana. Elle s'est bien comportée aujourd'hui. Vous gagnez des points. Jërëjëf pour semaine prochaine lundi. mënoon ngaa bañ a siiwal sama tur bi de wax 18e voix bu ko defee ñuy laam-laamee ndax kii yaa la Tima la wala kan la ay 18e voix Nana di ko leeral c'est pas gentil. 18e voix Famara. ñooñu laa wax. Famara xaw ma leen 18e voix. Famara 30e voix. Aïchen, 32 minutes après 9h, il est pas sérieux ce mec. On enchaîne avec la musique à Adouci les Mars. .sn moo leen doon may seen émission Les Grandes Gueules. lu bees tàkk ci toile bi Go Dakar site internet bi leen di jox ay xibaar yu mucc ay bës leen www.godakar.sn Go jëm ca kanam.
Vous écoutez la 87.9 Femme FM. gisuma ko waaye gis naa ne mi ngi ci biti bruit yi muy dégg moom la ma ngay daanu leer kii à la Lyon dafa bëgg sëñ Saliou ndeysaan daa jeex si sëñ Saliou xëccal sa micro soxna si ma ne ko yàlla na ko sëriñ Saliou taxaw ci ni mu ko bëggee macha allah voilà lu mu dogg si sëñ Saliou rek dana ko def wallaahi moo taxit ni ma diggee 4 junni nii dogg ko si sëñ Saliou man gëm naa ne di nga ko def Kia man de nana Kia laajuma ko dara lu dul boo yeggee ba ci sëriñ Saliou saa su xam nga bëgg na fay di yegg saa ne tuddal sama tur ndeysaan du ko fàtte benn yoon danaan Fatima yéyee da koo filmé nii nii kay ñëw preuve à l'appui nañu kaay leen xool ba ma demee sa xabru sëñ Saliou ba nii laa tuddee tudd nii ma ne ko très bien nag lii de kenn du la wax man loolu laay bëgg ci yow waaw saa yoo wéeteeg sëriñ Saliou rek bu ko fàttee wax samay wax te saa yoo ko waxee samay wax nag ma gis ko wallaay Mbàkke balay sam mosuma moo nax yow nanaa ci kan lañ lay yëbante yow kan ci kañ lañ lay yëbante si Seydina Mouhamed yóbbante ma foofu rek direct laa la wax de pas d'intermédiaire wóolu nga ma kan yow non wóorul garaaw moo tax sa yóbbante du mun dem boo mu wóoloo rek mu dem direct sa bopp ngay demal xam naa loolu waaw sama bopp laay jiital nag moo wax fa dëgg yàlla soog ko ne pare naa sama bopp nañ wax si ñu si des waaw dafa bëgg ko am fulla El Hadj ak Absa macha allah waaw ak yaay ak tante ak cousine cousin waaw ak dooga ni ku des ak Tima waaw xamoon naa ko tudd Tima xam ma dimbali ko si rek sarax ngir yàlla soog ko ne ku tedd ki mayaat ma tuuti rek waaw balaa ngaa dem mayaat ma tuuti rek fekk mi ngay dem wala ko ku tedd ki dimbali ma rek joxoñal ma kii rek balaa ngay voilà mayal ma kii rek dugalal ma ko ci voilà felaale ko noonu waaw felaale ko rek jarul nga koy def si liste bi rek jàpp ko sa bopp noonu rek noonu rek jarul bind moom nag dina neex a jàpp tur bi dina neex a jàpp xam nga doo nitu dara xam nga ni ma woyoo sax kon j'ai bien fait bañ la yebante mais tamit buñ la yóbbaalee noonu tam baax na di man boo ma yebante damay compter 14 wala 15 millions de sénégalais ba pare ma ne ko nag boo amee temps gëstu rek yundul kee rek na nga ko xoree après nga dem sa yoon
ba tey bëgg naa. Aïcha ñu jàll si la musique dans tous ses états. La musique dans tous ses états. tey nga def lan Kora. tey waa dama war a dem benn soirée boo xam ne ay Maliens ñoo koy def. donc waaw soirée boo xam ne. Jaco nag yow da ngaa bëgg xaalis de yow ku la fay nga ñëw waaye itam boo demee si Maliens yi loo fay wax Jaco nañu waxante dëgg. la nuit du Kora Nana bul ma sonal. boo demee loo fay wax. donc ma bëgg la fàttali njëriñu Kora voilà man demee lan laa fay wax. fay ngeen seen xaalis ko leen xamul de. Nana loolu xam nga nii la ñu def ba yàqal doomu aadama yow Nana lu sa yot lu la wóor ndax dëkk. fan la soirée bi fan la. déedéet publicité lay bañ. fii laay ñëw damay dem fii laa lay topp. Nana nuit di Kora c'est-à-dire loolu ay liste lañ def du ay invitation la du ñëppay dem. comprendre benn du ñëppay dem ñaar boo yeggee ci kaw scène bi munoo wax ak ñoom parce que déggoo bambara. baax na. waaw ni soxoma yooyu noonu mu déggoo ko. baax na voilà nañ déglu lan mooy Kora donc ak histoire bi niñ ko xamee fii ci Sénégal. ñu déglu léegi ñëwaat. ok. Vieux Camara maa ngi bokk ci famille Ibrahima Sori Camara bii di def acrobate pël bon mu nekk kenn koo xamante ne vraiment ku àdduna bi ñëpp xam parce que yaa gën a représenté Sénégal Afrique aussi doon fecc ci acrobate ak këll man nag artiste la bon di dund ci wàllu art bi bon di jéem nag quoi bon man damay ne ñoom luñ fi bàyyi woon ñun mënuñu ko attanuñu ko parce que sës bu rëy la quoi sës la bon Kora origine am ci man nañ ko yi la jóge ñoom ñoo ko doon defar bon di ci jouer mais nag ci mag yi aussi tamit ñi doon jouer dañ doon xam ay buum maanaam parce que ñooñu dañoo amoon xam-xam bon parce que instrument traditionnel yi yëpp nga ci gis bu ne dafa am fu mu jóge mais tamit bu nekk dafa am sacré ci biir bon mën nga ko nag bañ a gëstu wala mën nga ko bañ a xam dis-toi choriste bi sax Kora maa ne dinañ xam li ma wax choriste yi sax bon dañuy nelaw ñoom di déggu son yi ba bu benn corde daggee sax gis nga dañ koy xam automatiquement bon day am benn sensation boo xamante ne ñoom ñu ngi koy dund à travers li ñuy def bon di ci lancer ay message aussi di jouer pour nag bégal nit ñi pour wax leen aussi tamit ku nekk sa histoire sa cosaan fa nga jógee nan nga mel mais mag ñu njëkk ñi da nga daan jouer buum ñu xam ne buum bi nga jouer nii waaw lii la tekki bon Kora instrument traditionnel la mais actuellement nii bon dafa bokk ci lépp looy def quoi parce que accord boo indi rek bon Kora mën na ko jël bon bu nekkee musique traditionnelle bu nekkee jazz bu nekkee mbalax bu nekkee bon afro jazz wala bon ak lu mu mënti demee lépp ay programmation la waaw moom laa lay wax nii nag loolu mooy maanaam pour wax la yow kan mooy sa maam boobu kan mooy maanaam doom boobu kan moo say juróom-ñaari maam say descendant nañ la ko wax ba fi nga juddoo parce que léegi bon ñun artistes yi ñoo xamul dara léegi ñun gone yi mais mag ñu njëkk ñëw boo leen laajee buñ la laajee sa sant nga wax leen rek nga wax leen dëkk ba nga jógee ñu xam kan moo la jur ok c'est comme Soumanguru Kanté moom balafon moo ko doon wax comme bon naka lay demee mu koy bon day loolu la quoi ok da nga doon tëdd sax ba guddi yow balafon bi di jouer di la wax ay histoire mais loolu aussi tamit mooy ñi ma la wax nii rek ñooñu la ko yàlla may aussi tamit mooy ñi nga xamante ne farba lañ wala communication traditionnelle yi parce que ñoom ñoo topp histoire fi mu jógee di la wax di la ñaax sax wala di la wax sa yonent nii la ko yàlla bëggee nii la ko yàlla xam nga teg la ci maanaam ci ay ba nga xam yow yaay kan quoi fan nga bokk wala bon sa maam nii ak nii ak nii ak nii moo fi defoon lii defi lii te ba mu koy def du mais jom ak fulla wala ba mu koy def dafa xam ne comme ni Moussa Ngom wooye histoire nasaraan bi ak africain bi nu mu ñëwee jox ko xaalis ne ko léegi dama lay bëgg a dimbali mais kooku mënul seetaan ay mbokkam xiif mu yëkkati jox leen bon ñun tradition yooyu la ñu am bon ba mujj bi après dañu mujj daanu mais kële mi ngi defal waaw parce que loolu tamit loolu la war a def comprendre nga mais après nasaraan day jàpp ne kii tamit bëggul dem bon kon ñàkk waxtaan la
pourtant Kora am na njëriñ. Kora dina permettre nga mun a nettali histoire nit. Donc ak Kora boo ko joué yenn saa yi bu ñu la nee diw fii la dëkk rek di nga mun a xam. te il a bien détaillé bien expliqué. Voilà. nu mu tudd nga ne sax mu wax na turam. Vieux Camara Vieux Camara. donc moom papam seen papa moo doon ànd ak Senghor yenn saa yi Senghor bu daan ñibbisi wala bu amoon ay gan moo daan nekk ci kanam. di ko jouer Kora bi après beneen frère am bi moo doon def acrobate pël bi maanaam boo xoolee am na concert yu bëri ay artistes yu bëri di ko def ay tournées à travers le monde. donc am na jeunes yi ñuy yebaale mooy booy di yéeg si lekket yi. waaw di tourner waaw. mooy acrobate pël. acrobate pël voilà c'est la même famille boobu ñoom ñoo koy def ñoom ñoo ko njëkk a def fii en fait. c'est-à-dire seen maam moo njëkk a indi Kora bi fii di ko jouer ak ñoom kii comment ça s'appelle waa Kounda yi nekk Tamba Padois. donc ak ki nga xamante ne bien sûr ñoom seen deux familles yooyu ñoo njëkk a def li nga xamante ne mooy jouer Kora fii ni ñu koy jouer aussi di ko defar. ok waaw d'accord loolu mooy Kora ngeen di woon ko ci biir la musique dans tous ses états. D'accord am na ku ma ne mi ngi jaay ay maillot Sénégal avec signature de tous les joueurs à 2000 francs doo leen dem jëndi. 300 sax. baax na doo leen dem jëndi. am na keneen ku ne xanaa lu sa xol jeex defet bi jàpp la loolu wax ngaa mën a xalaat chinois ba nekk di defar instant yi ay tonni mayo ndeysaan ku ko gën a fayit. mais Coupe d'Afrique ngi ñëw mën nañ jëndi. dañ koy yey ñoom dañ koy denc te ak ñoo am temps même coupe du monde bii di ñëw sax mën nañ koo denc ba coupe du monde boobu noonu yàlla buñ changé. boobu day fekk mayo bi suñu changé ko. loolu investissement du yàqu. tiit xanaa coupe d'Afrique bi peut-être ñu jënd ko mais man li ma gis ci photo bii de li mu dafa bëri na de ndax naa fayit de bu dee dafa leboon xaalis de tey mu dee. ndeysaan. wax dëgg di. ndeysaan. ayca léegi Jaco merci beaucoup loolu moo doonoon la musique dans tous ses états dañuy def coup de gueule plus. waaw sa xarit bi doon jooy. léegi li ma jaaxal mooy Jaco. Kima lan moo tax. yow man bu dee yaa ngi jooy te jooy yi dëggu ci yow. su ma la tiimalee téléphone bi di la filmer nii. nooy def. ma bañ. dama naan la ni. merci wala daw làqatu. waaye ñu lay filmer. waaw c'est quoi le projet en fait. ngay gën di wàccee rongoñ. pour wane ko. pour wane ne maa ngi jooy affaire bi metti na ma maa ngi jooy. après nga def buzz quoi. moi je comprends pas nit ki booy jooy kay yow boo tourné ba gis ne ñu ngi lay filmer rek da ngay daw. waaw nëbbatu wala nga ne leen non bu leen ma filmer non. waaye gën a toog di gën a jooyantu parce que du ma ne ay jooy di gën a jooyantu. ñu lay filmer pour après on va dire Nana de moom bañ dooree Sénégal daa toog di jooy avec son maillot. waaw léegi après buzz. non mais jooy yi tamit est-ce que naturel na quand même. mais c'est parce que c'est pas naturel. naturelul du jooy yoo xam du jooyu naqaru non jooy yi mën naa am naturel na ci benn côté si kii jooy dafa am lu mu def li tax muy jooy mu dégg ca la ko metti lool réew mépp wax ko tax muy jooy ak li tax moom saa yu ne gaynde njaay ñu toog mais Nana quand même nañ ko wax nii li ñuy ngungunee tout haut nañ ko wax tout bas nañ ko wax tout haut. non continuer wax ko tout bas rek pardon tout doux pardon moom loolu la doon jooy. jooyul lu joueur yi toog li ko sénégalais yi teg table bi loolu la doon jooy. Nana baal leen ko nag doy na baal leen. sa sa ci biir bi waaw baal leen ko 10 la sol. non doy na nag Nana doy na. tombeeg numéro 10 su réew mi ñu ngi koy yàq lu ne. non arrêté wuyu leen ma du moom kese bàyyi leen jàmbur. wuyu leen ñu fi nekk di jooy ñu filmer leen dafa bëri de du man kese bokkuma caa ko gën. wuyu ma ñi toog di filmer am na keneen ko yor potu maddam lekk ba maddam ba mu saf si gémmiñ bi. waaw teg maddam toog di jooy ñu koy filmer nii mu naan day jooy mais man daal dëkk bi neex na non Sénégal daa neex. Macky liggéeyul de. non Macky liggéeyul très bien fii moom Macky liggéeyul waxoon na mën a wax si ñii Macky liggéeyul. nañ la fay nga dem recenser leen Nana nga def recensement. sonn naa trop. ayca loolu moo doonoon suñ coup de gueule plus ak Mbaye Kébé pourquoi mu ñëw sañ seen yi tamit alors tam coup de gueule la. waa jërëjëf nii. ayca le temps qui nous était imparti est terminé. du ñu ree Nana du ñu ree. non loolu lay def. mais reetaan ngeen si coup de gueule bi tuuti. li ngay tàggatoo gaaw na de. da ngeen reetaan ba pare wala da ngeen am loo leen ma dencal foofu. surprise ok mais leen ma ko laataa ñoo dem kon vite fait. kii benn muuma la woon buy sàcc
lii sax dama koo fekkee ndax muuma yi gars yi dañ ne muuma du wax mais am na muuma yi wax kii maa ci yem muuma bi wax muuma bi day sàcc muuma bi dugg na juróom kër sàcc fa rëcc juróom benneel kër gi mu tëb ay kër mbër lanu dafay tëb miir bi rek yem ci juróomi mbër toog di naan attaaya mu daa tiit ba xamul lu muy def mu ne da leen nuyu mu nuyu benn mbër bi mu damm benn baaraamam mu nuyu beneen mbër bi mu damm beneen bi mu nuyu troisième mu def noonu quatrième bi def noonu mu des cinquième mbër mi mu ne nii rek cinquième mbër bi tàll rek mu xëccaat loxoom cinquième mbër mi ne ko mais xanaa bokk ma ci nuyoo mu ne ko ngir yàlla bàyyi ma ak bii ma ciy okkee. li dal kii dal li nga doon kut léegi li ko dal nii mais cette fois-ci ci ay jooy quoi ci ay ree mais franchement Nana quand même moom yi dinañ xëy nit léegi mën nañu ñibbi ay ci le temps que c'était parti est terminé temps bee des allez Jacoté hip hop du am yow apparemment tey vendredi gannaaw bu amee tey daal mercredi lay amaat bu soobee. mais aujourd'hui il y a pas de match. waaw c'est vrai, donc à 15h. non bu amee tey à partir de 15h après mercredi lay amaat. waaw parce qu'il y a les matchs à partir de lundi déjà. te 14h la te ay 8e de finale match capital. très bien demain 8e de finale yi. France Argentine ah. ci la bokk kooku match la. waaw macha allah. Argentine rek. ko faral Argentine yow. ah oui Argentine aussi d'accord. pourtant yéen France moo leen colonisé de. sama yoon ngeen di def loolu depuis sama yoon bëccëg ne laa wax. depuis affaire colonisation man mu ci sama yoon. la waaje waxoon man koor gi yàlla yëgalu ma ko yëguma woon koor gi moo tax man concerné woo parce que teelu ma koo yëg ñu ni ko woon mu ni non man koor gi wax dëgg yàlla teelu ma koo yëg donc ñi mu concerné mooy ñi ko yëg daal préparé ko mais man comme teelu ma koo yëg bokkuma si ñi nga xam te waaw yëgalu ko te yàlla yëgalu ma woon koor gi de wax dëgg yàlla di yëguma ko daal te nit nag loo yëgul def ca dara luñ la ca fekk yaa tooñ lépp ndax bañ a woor looloo ma dal ci ñoom ñooñu colonisé yëguma ko nii yëguma ko ay donc yow quand même à 20h di nga fi nekk pour daggu leen nga daggu ak ñoom ba 21h30 18h30 y a pas de match ce soir ouais c'est vrai boobu bay tëb fëlaale tey sànneeku mbéjaale xaañaale def lañu saf ok ba 21h inchallah allez daa mel ni namoo sama émission quoi ah si bien sûr moom lay xaar 15h ma wéet ko inchallah rabbi t'inquiète dégg allez sinon on vous donne rendez-vous demain avec Mr Zap sama copain entre 7h et 9h mu fas yéene ma wax looti ba ma sonn rek bye. Yo, bump it up, Alex, bump it. You know, be really feeling a bit, you know. Chop. Hey, sweetie boy, ride with me tonight. Out the beauty fifth, I'll buy you some clothes. Louis Vuitton, anything goes. Escada shoes, to see Couture. If you wanna go to the city, I got limos. Sometimes I just pick me the money more. I love the way you go, I love the way you flow. Your money got the dough, let's go to Monaco. Club XS, we go, VIP section for sure. You can go love your friends, I got friends, I go go. What you say right now is a yes or no. If not, I'ma give you a call tomorrow. I rise for you in the morning time, and all day long you stay on my mind. When it's time for the sun to set, I burn for you as we go to bed. I rise for you in the morning time, and all day long you stay on my mind. When it's time for the sun to set, I burn for you as we go to bed. Baby girl, don't you know you look so fine? I've been so blessed, boy, you on my side. Touching you, kissing you, will be non-stop. Loving you, treating you right every block. Just let you know, you my sunshine. I won't let you go, cause of your charm. You always gonna be on my front line. Hey baby girl, don't you know you wanna become... C'est un site d'information générale www.godakar.sn moo leen doon may seen émission Les Grandes Gueules. bés tàkk ci toile bi Go Dakar site internet bi leen di jox ay xibaar yu mucc ayib bés leen www.godakar.sn Go jëm ca kanam.